كما برama barama suñu magi daara la nekk sama magi daara day nekk sama duwaay lu bëri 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 parce que ni ñu ko rax si yow rek la ko gis ci moom am na ni ci moom ci moom boo gis woon ko rek fekkee teel la xam ne ko ci moom fekkee na mu jàng ko wër téere bi di liste xam nañ ko ci moom tey may jàkkaarloo borom jàngkat bi danañ ko ci nax nii la masala bi lii la bay delluwaat ci téere dana ci nangu toog ay ñoo xam ne mën na leen a jàngal waaye nangu ko toog discuter ak ñoom ñaar ñu naan leen bay àgg ci nii la loolu itam boo amee royuwaay dëgg la ak lu daal di rëy lu daal di màgg ñu nga am ci biir ñoo xam ne ñii ay royuwaay ci kenn la ci xaaj yi nga si waaye daara yi tamit ñoo xam ne dañu xamante aussi ñu mënti na am na ay ràññeeku boobu moo ràññeeku ci moom mu ngi ko ci ah moo tax waxtu nekk suy nag daara laa fa xam naa la xam am yëpp waaye nag daara moom benn parce que mu leen gën a takkale ñaar mu leen gën a takkale te moom xam na lan mooy daara man mii tam di wax dem yaakaar naa xam naa lan mooy daara boo ko waxee magi daara xam naa li may xam nga yéen kat message bi man tegaat waaw man tamit ma rek génn daal de nag xëy bàyyi dama toog ndax dama ndaw te kenn tere ko kon amagul groupe bu mu daal lu ma toogal ci daara ji di deqi ma toog ci daara ji di deqi benn la Sala Abdoulaye boole maa ko xam ne ko maa ngi bindatu daal waa ah laajal signal yi moom it tamit bindatu Ousmane waaye boobu dama tax bindatu daal ma ne ko jiitu naa ma ne dama indi na seen ma dem indi fekk muy bind bu bees ma ne ak signal yi dem ma ne ko damaa dem ñu ma fa dem tool ma dem ñu ma fa dem tool loolu moo tax bi gis man Sala Abdoulaye moom dafay boole mais ma dama indi daal ma seet la sa puus kii avec indi daal jël ko ci ko daal di kii ci kaw yaa ma jëm ne gis nga ni nga taxalee rek mu tudd bàyyi dara te kii mën dara ak daal ci kaw dara est-ce que lii yàgg naa tuuti waaw yàgg naa tuuti ci kaw kon nag maanaam daal loolu daal li ñuy gërëm wax nañ ci kër yi nga xam ne ñuy gërëm bu baax itam ci li nga def lépp ci seen ndaw ba ci jamono ba léegi du soo tawee benn waxtu la ko nga ko dundal ci yàlla ñu dundal ma yaa ngi jàng day ma yaa ngi jàng day ma yaa ngi contrat day ma yaa ngi lépp yaa ngi day ma yaa ngi jiite te loolu ci dara loo xam ne rek loolu yëpp doomu adama dañu ñu yàlla wala jabar bi loolu ngeen dégg nag ak moom ak ñu mag doon la ah te yooyu itam la bëgg ngeen am ndax wax nga ku nekk fa nga yaakaar mu ngi yóbbu li nga yaakaar nga yóbbu li nga yaakaar mu ngi woon yaakaar naa loolu ñun ñëpp ñu ngi ñëw dañuy ci am cër bu ñëw la cër boo xam ne dinañu jëriñ ci àdduna di jëriñ ci ñeneen ëllëg mu def ni kër bu yàlla ñu doon defal sama tànk yi rafet na ko leen gi sàmm nga ko ñu ko war a sàmme te Dakar sori na xam naa ko xam naa itam yenn âge yi ak yaram yi yëpp xam naa ko mais kóllëre mënu ko moo gën a lay si man maa ngi gis sama kóllëre ah kenn ko dama koy wax ne dama ko wax waa Touba ñëw mu ne ko amul benn firi diine kenn ñemee gàddoo lëndëm xam-xam dama koy sam foo koy fekk indi ko ngeen defal ngir yàlla donc fii dënd da ko ñemee da ko fekk buy laajtee ne yàlla soo nag Bachir jàngal ko ñëw dama ko demal bëgg mënu maa jéggi rek nga wala bañ naa ba sonn Hadj Abdoulaye su ma ñëwee mu ne foog nga wax daal ma ne bëgg ma wax ndax li fi nekk ci ay kàngam ci borom xam-xam te en face man ma wax ko man du ma ci wax dara waaye nag seen ak baax tax ngeen teral ma bëgg maa wax loo ci kanam taalibe yi doon seen baax rek la ak tabe du joxe ay dërëm rek bokk na ci tabe joxe daraja li ma xam ci yow bu ma ko doon wax tey du jeex nit bu dëgg ku ñàkk ay caaxaan teel a mokkal ko am xam-xam ku jàng
boobu ak bayaan ak mantiq ak mboolem ulumul islam yi am na ko boole ci yeneen ñu musul feeñ ci moom doo taseeg moom mukk ba yaakaar ne kii mooy Mouhamadul Mahi mi mu dandi loolu mayu yàlla la ñu koy ñaanal ci loolu di ko ci ndokkeel di ko xam ne di la xamal ne ñun ñi nekk sama xadd mi bàyyi ñun mënuñoo topp lu may ko xam parce que bàyyi la mu xamoon ci zahir ak la mu xamoon ci baatin ak ni mu daan defaree doomu aadama yar ko ci yàlla ba mu xam boppam loolee du tuutiwul te loolee yaa ko doon tey doon na koo xam ne du doon na deret waaye doon na maqaama la ak nga xam loolee ëpp na fi xam-xam ci diine lislaam yomb xam nga li ma wax ne yaa yaraw gaa ñëpp waaye dinaa wax ne ëpp na fi xam-xam yombul gën laa dal itam yombul rafet jikko ji nga am yomb la am fit bi itam yomb la am loolu yàlla ma la ko jagleel ñu ngi lay ñaanal yàlla loolu yàgg te sax ñaan yàlla la sa baay daan def mu daan ko wax te nga xam ko di ko wax tàmbali nga loolu wala tey wala nga nekk xale ndax fii lañ daan toog ñu ngi xarit alquran ba mu demee amaatum loolu nga ñëw rek tàmbali ko bu nit ñi ñëwee yaa nga ca bu nit ñi ñëwut yaa nga ca ñu tafsir boo xam ne bu leer la comme ni ko góor gi daan defee te it sax di ci def yoo xam ne góor gi daaw ko ci def da nga koy dëppaleeg jamono te bokku leen jamono loolu yëpp nag keneen ku ko wax ñu nekkoon ci daara ji ak yow mën naa am fekk du dëgg waaye ñu ngi wax ci yow dañ koo xam waaw laa garabata nga mel noona ndax fa dugg min maa dem ñu ren ko war a mbat fekk day ñaanal yàlla te feddali suñu kóllëre ak yow ak kóllëre yi sa taalibaay yi nekk seddu yëpp ci yow ñëpp ci ñun lañ aju man la ñuy déglu te man yow lay déglu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk seer internet yi suivre Kama Barham TV ñu leen nuyu di leen ziar kàddu yi ngeen doon dégg nag kàddu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mahi al Khalifa Cheikh Mahi Ibrahima Niass moom la ak kàddu Alhaji Moustapha Guèye Niass Alhaji Moustapha Guèye ñu gën koo xam si imam Moustapha Guèye kàddu yi nga xam ne ba Cheikh Mahi toogee woon li nga xam ne moom mooy xalifa bi mu ñëw di def li nga xam ne moom mooy yeesalam ak tuubam te loolu la yëpp day wane ne li nga xam ne moom mooy góor yàlla yi xam nañ bu baax a baax du fi bàyyi Niass bàyyi ndax mu ngi ñëw si moom di ko wax ni daal ñu ngi yeesal sañu tuub ak di nangu sax xalifa ak di nangu sax li nga xam ne moom mooy sa nekkam si xalifa bi da nekkul dara moo la ko fal waaye sa jàng ak sa xam-xam ak sa mën-mën moom moo la ko fal macha allah ku déglu waxtaan bu mu jeex dina xam ne kàddu yu am solo la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di ziar ba beneen yoon